Abu Bakar bekerik daraman ya nu doy do sen morom baya nu doy e way baya nu doy sidi Abu aram lo kum ba cham bekerik daraman ya nu doy do sen a'uz billahi min sharri iblisi wa junudihi la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. الحمد لله القدوس في خيب الهؤود المتجلي بالأسماء والصفات في عذرة اللؤود المعبود في العوالم الملك والملكوت والجبروت والناصوت والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم رضا عن صائب الفيضة عفيد رسول الله شيخ تجاني بدر الضياج كوكب النوراني قطب السماني منبع إرفاني معدن الإصرار والإحسان من قاد أبخر اليقينيات نيل لها لإلهيات فنال ما نال من الولاية من ربه وجاء والولاية بدر سكوك علم المنير بهر العقائخ بلا تنكير ورضي الله عن شيخ رباني والعالم الصمداني فريد دهره وعيد عصره سيخ سيوق سمانه سيخنا ومربينا الحاج مالك سي رضي الله عنه ورضي الله عن وليه الكامل والعارف الواسل سيخنا ووسيلتنا إلى ربنا خليفة الأعظم مولانا أبو بكر رضي الله عنه الفائق على أبناء سمانه العالم العلامة الأسعري الفقهي النعوي اللغوي أصائر الألمعي الأضيب الأريب الفكي المتبهر في طريقة سجد والجهاد بكي gannaaw bu nu sante yalla julli ci sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñoo ngi nuyu aduna bi yeb di ñaanal ñepp di siyaare ñepp ñoo ngi ñaan yalla yalla doti xewal ak teranga ak yiwu ci senegal ak liko war fa tabarakallah gannaaw bu nu julle ci sango sangi sayidina muhammad ñaan yalla mu doli ngeermane ci sidi ahmad tijani ak mbollem luy njabotam ñu ngi fas yene waxtane ko xamni khalifa la ci sidi ahmad tijani khalifa la ci sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam khalifa la ci sidi haji malik radhiyallahu anhu kon moy borom ñetti khalifa yi khalifa la ci yonentou bi khalifa la ci sidi ahmad tijani khalifa la ci sidi haji malik si radiyallahu anhu sidi abubakar si nak waxtane ko dana jafé lol ndax boone da nga waxtane sidi abubakar si dana dis lol waye dana yomb lol ndax boone sidi abubakar si ku bax la muna lepp boko nare detaillé nak lay jafé ndax sidi abubakar si cial ga foko tak rek wessu nako xam xam biko yalla joxone foko tak rek wessu nako kon waxtane
sidi abubakar si dana jafé sidi abubakar si way juram bu jigen mu ngi tudd soxna raqiyatu njay way juram bu gor ku siwla ku ñepp xam di sidi haji malik si radiyallahu anhu way juram bu jigen mu ngi dekk ndar ñu diko wax raqiyatu njay waye soxna raqiyé njay jigen jo xamné ku sel ku bëgg lu bax la ndax sidi haji malik dafa joggé ko gaaya dem ndar difa jang ak jangalé mag ñi def délégation ñew ci sidi haji malik ne ko dañu bëgg nga waxtanal ñu war ñu dello wat ñi ci yalla sidi haji malik nangul len mu don takusan gu reey sidi haji malik waxtan ak wa ndar dello wat len ci yalla jaamulo wat len yalla soxna raqiyatu njay gis sidi haji malik rek ne gor gi ma don out gis nako ndax yalla rek la don out te gis na gor gu fet del ak yalla ñew ci mbokk bayami ci gor gu bax ne ko man de gor gi don waxtan demb suma sañon moy don sama borom keur muneko bëgg nga lu bax te bëgg nga ku bax koku de kuko am am nga ku bax mu daldi nako lolu nak dana ko dox dana ko wax am lenn ci mbokk yi yek biñu ko yegge daldi ne dal raqiyatu njay mu tuti bet buy bëgg bëggul kenn luddul ko xamne amul luddul ay téré ta étrancé le fi ci ndar ki dal mo tuti bet ak bayam ni mu mel bayam nga xamne notable la ku siwla ci ndar ku ñepp xam muy bëgg ab talibi ki dal mo tuti bet ñu diko dox diko wax ba lepp soti ñu jël soxna raqiyatu njay may ko sidi haji malik sidi haji malik ca jom ja ca yeeram ja jigen ca bëgg ga téral jigen tax mu joggé ko ndar dem njarne difa bay bay ba nawet wacc mu dajale limu am yépp jaay ko jeun limu soxla yépp ci téré mu dess ñetti téméré ngurdu ñew ba ci soxna raqiyatu njay ne ko soxna si wurna ma ne ci fami bur nga bokku fami bu bëgg téranga la waye fami bu fonku aduna la kom ka man nak ak talibé la nga andam ak man ak ta yalla tax dana la jima téral témir bi dé jël ko nga jirné ko ay takay témir bi jël ko nga jirné ko ay yéré témir bi nañ ko bayyi ci kër gi mu don dundu kër gi soxna raqiyatu njay di xol sidi haji malik ba yag mu ne ko yalla ja taxone ma and ak yow de dara raqu ca yalla rek ka tax ma and ak yow témir bi nga ma jox ngir dundu kër gi nek dana ko téy waye témir bi jaayante nako ak yalla jital ko ci sama bammel témir bi jël ko nga jëne ko ay téré ndax xamna ne ko bëggi téré nga sidi haji malik diko xol ba yag mu ne ko yalla nga am dom ju xam ba xam la ca gannaaw téré domum joju nak sidi haji malik ñaanalon ko mom lañ fas yene waxtane moy sidi abubakar si radiyallahu anhu mbokk ya bayetuñ ko re mom soxna raqiyatu njay nan ko kuñ takkati amo ñeekki jigen day am ñeekki ñu sonnal ko dekkal lolu ci ay nopam soxna raqiyatu njay ñew se fekk sidi haji malik talib yep ñu ko wër di jang mune ko lima lay wax jarul wet ci sa biir yi ndongala la koy waxe sama mbokk yi sonal nañu ma neenañu amuma ñeekke ta nak sonal nañu ma ci lol
sidi hajj malik biko xol ba yag munako defna yalla muy sa premier ñeuke soxna raxetu nyaay ne ko ñeuke de dañ koy jox seru denk bo xamne moy seru premier ñeuke comme que yalla moy sama premier ñeuke téré bama donné won ci sama baye ali boy nyaay defna ko muy seru premier ñeuke yalla téré bobu moy juma ndar fa lañuy julé seru denk soxna raxetu nyaay ba nak ba légui rapagul ndax seru denk bam jox yalla mo reey bi yalla dogal yalla mi dogal dogal na ta lamu dogal am ndax wali yu mo ñaan sidi abubakar si radiyallahu anhu jant fenk jamono ma nga fenké ci ndar manam ma nga gané aduna ci ndar 1885 ci le sidi abubakar si radiyallahu anhu gané aduna ci ndar premier capital général mu gané aduna bayam ju bax ja sidi haji malik tudé ko abubakar si lan moy abubakar si tudu sidi abubakar si moy allah sami'u mujib ay bi nga xamné moy wa ufawi du amdi ya ilallah jelna samay mbir yep doyal ko jeme ko ci yalla boko sifre mo tolok abubakar si 540 yalla fukki yon ak ben yalla musal na la ci lepp luy nek ci digënté suuf ak asaman lolu mo tolok abubakar si al yusri gi firi yombu ragi ñaat témèr la sin gi ñetti témèr la muy juroomi témèr yaagi 10 la lam gi 30 la lif gi ben la muy 541 boku sifre mo lay jox turu sidi abubakar si abubakar si mo tolok al yusru gi firi yomb ta bayam sidi haji malik ma ngay wax ca taysiram banan wa kun lana rabbi fi kulli al umuri faman yakun kafalika yalqa yusra yallah yow yalla mag ñu ngi lay ñaan ci lepp lu ñu dugg yalla ñu ci am yomb yomb al yusru nak gi firi yomb mo tolok abubakar si mudhamatani gi nek ci suratu rahman mudhamatani ak abubakar si ño tolo te mudhamatani boko binne ci resu bay boko lekke do dugg kasso te mo tolok abubakar si mutahali gi firi kawé 541 la mo tolok abubakar si sallallahu alayka ya abdallah muhammad mo tolok 541 mo tolo ak abubakar si salla yalna doli xewal allah yalla alayka ci yow ya abdallah yow jamu yalla bi muhammadul muhammad boko si fure mo tolo ak abubakar si yalla mu ngi wax ci alquran nan huwa mom yalla alladhi moy bur bi nga xamne arsala yonina rasuluhu yonentum bi rasuluhu gogu nak boko sifre mo ng lay jox 541 mo tolok abubakar si motax sidi abubakar si mission yonentou la don dox ci kaw souf bo jele abubakar si ak babakar si abubakar si 541 la babakar si 535 la boko bolé mu jox la 1076 jouné ak djuroom ñaar fukku ak djuroom ben lolu ñi xam batine deug xam nañ ne moy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kon abubakar si ak babakar si boko bolé iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lay tombel iyyaka yow yalla na'budu lañuy jaamu wa iyyaka yow yalla nasta'in lañuy dimbaliko yow yalla yow rek lañuy jaamu yow rek lañuy dimbaliko mo tolo ak abubakar si ak babakar si motax serigne babakar si ñaan ci barke mu nangu dafa yombu dogu ci barke mu antu dafa yombu xana utal nañ ko tour te tour bi reey lol te bari ñeriñ gannaaw buñ ko utale tour danañ ko jangal ki ko jangal moy bayam sidi haji malik si radiyallahu anhu sidi haji malik moko dalal alquranul karim mu nek ci mom ay fan mu jël ko
mom sidi haji malik jebal ko bay malik sar mi nga xamne moy bayu al haji munir sar sidi abubakar si jang na ci bay malik sar abdir ci lako jël nak jox ko bay mor khujesi bay mor khujesi dom la ci amadisi amadisi ak bay usman si mijur sidi haji malik ño bokku nday ak bay kon jël nako jibbal ko bayam mu jangal ko sidi abubakar si radiyallahu anhu mi ngi mokale alquranul karim ci loxo bay mor khujesi mokalna alquranul karim sidi haji malik moko dalal xam xam jangal ko ay téré xam xam yu bari ba sidi abubakar si radiyallahu anhu lu bari ci walu fiqh sidi abubakar si pekko sidi abubakar si radiyallahu anhu sidi haji malik andana ak mom ñew fi dakaru andiko ci serigne baji gassama mu don ku bari xam xam ku bari leer khadir lawon mo donon bayyi cheikh gassama waye sidi abubakar si jotuta jang ci serigne baji gassama dara mu jigi jang na ci bayyi tafsir morbitey bayyi tafsir morbitey donon ku bari xam xam fess del ci fannu gune mo xam arud la mo xam bayan la mo xam luxa la mo xam mbollem xetu xam xami tafsir morbitey pegon nako sidi abubakar si jang na ci tafsir morbitey ba pek mbollem luy xam xam mo xam arud la mo xam bayan la mo xam lumu manti don ci xetu xam xam serigne babakar si radiyallahu anhu pek nako ba tok mucci gi sidi abubakar si dafa mucci dara ji mbollem kuy ut xam xam wala ngay sakku xam xam rek ci sidi abubakar si radiyallahu anhu ngay ñew mucci ne nak sidi abubakar si ci la dem dar difa liggey waye nak taxawal fa école arabe bu mag bo xamne ñu bari jangé nañ ci waye mucci ne sidi abubakar si radiyallahu anhu liggeyé ne poste ndax sidi abubakar si ni mu pégé xam xamu arabe non la pégé français jang na français xamna ci lu bari ndax sidi haji malik bi sidi abubakar si jange mbollem luy xetu xam xam tubab bi dako wax ne ko jox ma sa dom ji ma jangal ko mune bu ngeen mako laaje ma jox len ko ndax jituna len ci mom sidi abubakar si jang na français liggey na poste nek na fa ab dir sidi abubakar si xam xamu sidi abubakar si yatuna reyna waye sidi abubakar si manuñu la limal limu talif ndax fa tabarakallah ci xajul ci ñaari cassette ta nak sidi abubakar si limu def ci xam xam reyna berina limu upp nak ci limu talif sidi ahmad tijani la ak ki nga xamne moy sidi haji malik talif na ci alfa hasim defna ay ñaan yu bere bari waye ma ngi yor diwanam bo xamne kuko don def ci temeri ban xaju ci kon ay talifam dañu koy tepp duñu ko andi Sidi Abubakar si radiyallahu anhu duguna khalwa khalwa bo xamne te ngeej la ko defey bobu bayam mi ngi dund khalwa ba Sidi Ahmad Tijani Sharif radiyallahu anhu la beggona gisentel Sidi Ahmad Tijani Sharif radiyallahu anhu ne ko do meuna gisentek man tiwawon ndax leer gi dafa bari ta sa leer yow ak sama leer ak sa leeru bay xaju ñu tiwawon kon da ngay déplacer wo tiwawon dem dekk bu jégué ndox nga nek fa duggu fa xalwa dana gisenté ak yow sidi abubakar si radiyallahu anhu duggu xalwa teungé jounay fan ak témèr ak fukk ak ñatt yo xamné jantati yimuko mom sidi abubakar si radiyallahu anhu ci bir xalwa bi légo lég sidi ahmad tijani feñu ko melni bidiw bo xamne dafa fenk suxat legu leg mu feñ ko melni dal ab melax bu fenk suxat mutax mu nan ko fahal bada barqu sahrin min sanayati am lamhu barqin bada bayna sanayati am suriya bi junhi sulmi qad kushifat
am sawa'idi fi akmami rawdati yati bara'i'ati al-arja'i tushiduni tul al-layali an lathati lathati nenako yow mimay feñu tay melxati melni leer gu jugge ko ci bidiw wala nga melni melax gu melxati feñu ma dem wala nga dima niro bidiw suraya bu feñ ci lendem wala nga dima xegn tontor bu nek ci kaw garab wala mu melni man dama nek ci tolu sarne yow borom xet gu neex li dima feñu tay dama ka ñew sa jëm la bëgg mu feñuma sidi ahmad al-tijani sirri radiyallahu anhu dem ba feñuko ci jëm ak jëm sidi abubakar sirri radiyallahu anhu ci la talife talifam bu reey bob nan tala'at lana shamsu huda kusifat duja liman ihtada neena tala'at fenk na lana ñeel ñu shamsu huda jant njubbi kon lam bëggoon mu fenkina kusifat duja lendem ga nga xamne nekkon nañu ci genni nañu ci lendem andiñu ci leer ci bir khasida bi mu ngi wax sidi ahmad tijan nan ko qusli yada sidi ahmad tijan da ka feñu sori ko muy seen jëm ji nan ko jégesi ma ta japp sama loxo sidi ahmad tijani di gëna jégesi mu nan ko jégesi ma japp sama loxo sidi ahmad tijani di gëna jégesi mu nan ko jégesi ma japp sama loxo sidi ahmad tijani di gëna jégesi bam ko waxe ba ñentelu yoon ci le sidi ahmad tijani ñew ba jakarlo ak mom tiye loxom bi brancé ko ci leer ya sidi abubakar sir radiyallahu anhu fa tabarakallah am ci leer ya gëna sel am ci leer ya gëna bari ci nonu ci la nek ci ron bayam di jaamu yalla di selal ba 1922 sidi haji malik ci la genn aduna nak ba domam ja sidi abubakar sir radiyallahu anhu ci la ko donno donu bayam nak donu gu wer ta matale ndax sidi haji malik bu fi joge won te amul ku melni sidi abubakar si du soti ndax sidi abubakar si budé da ngay gis ko am fulla ba ñew ci sidi abubakar si radiyallahu anhu dana téral ndax sidi abubakar ci mom ci le fulla yam budé da ngay gis ko bari xam xam ba ñew ci sidi abubakar si dana téral bu lay wax masala dana la demal ci téré sangam pa sangam xam xam man tawésu lolu mo xam ci fiqh la mo xam ci nahwu la mo xam ci arud la mo xam ci bayan la mo xam ci lugha la loy ut rek ci xam xam bo ñew sidi abubakar si radiyallahu anhu dana ko fessé sidi abubakar si 1922 bi bayim genné aduna dafa am ben nar bu ñew siyara si sidi haji malik ngir jaar njabotam aljuma jot nar bi japp ne mom man na jité wa tiwawon ndax lim don sharif sidi abubakar si radiyallahu anhu jeki deggu ñuy khutba ci bir juma ji mune sama batu rak deggumako abdu afif degguma sama batu rak alhaji mansour lol batu nar lamay nilu ñew ba ci juma ji mu fekk nar bi mu taxaw mu nako assalamu alaykum ko mu nako waccal mu wacc mu o seigne atou ndjay mu wuyu mu nako yegal ci kaw minbar bi nga khutba wat wacc jite mbolo mi seigne atou ndjay yekki minbar bi khutba def ñaari rak'a jite mbolo mi mu wax serif bi neko yow musafir nga da nga ñew tukki fi rek yow juma waru la ku juma warul nak du jite bi mu waxe lolu nar bi ñepp xamne ñu nekkon ci juma ja xamne ñom defon nañ jumte ci la rakam ju bax ja sidi haji mansour radiyallahu anhu ne sama mag ji fulu ji ma gis duma ko baye mu ni lay ni numa def dana sadd ay bayit jeme ko ci mom wanene sama mag ji ku bari xam xam la wanene sama mag ji ku am fulu la wanene sama mag ji ku topoto liko bayam bayelon tax mu def jurom ñaari wey ci sidi abubakar ne fa wa ajaban
فوا عجبا لشيخي لقد سلعت صلاة الجامعين والله له صلاة لأفسدوها بتعليت يهم العاذرين أقام بعصمه وصواب عكم كوالده فأحسنها مبينا وأوصيكم بتعفيم وقار وإكرام لشيخي فائقين فيا ويلا لمهترد عسود مع نمام وقطاد فينا أقام الله قوته علي بسيد الأولين والآخرين مع الأحباب والأصحاب ترا وآل ثم إخوان أثينا نهنا فوا عجبا ما ييمو فوا عجبا يقلن ما ييمو لشيخي كثم مصري نحس مصري بي لقد سلوعت يويننا لقد سلوعت ربارينا صلاة جامعنا سنجلك أجمتي والله لاهو بتخطونك سيدي أبو بكر سي رضي الله عنه صلاة سنجل جماجي لا أصدوها دانكو يق بتعليت بكينجومت لو خمني يهم العادرين مثلنا مبولم كفتاون أقام مجوك بعصمه كي أكدوغوم وصواب عكم أكدوبك أتم كوالدي نبايم تخوون ديني جي سيدي أبو بكر سي تخوينكو ديني جي فأحسنها مبينة رفتلنكو كي لبير رفتلنكو مرفت ووسيكم مانغلين دي دينك يين طالبي اك مبولم كو جولي بتعفيم تي ماغل سيرن بابكر في تي جامونو جي نيك وقارن اك ويك سيرن بابكر في جامونو جي نيك واكرام اك ترال لي سيخي جي سما سيرن ساكيني اقينا موي سما مبوك فيا ويلن ما هو تذكر فيا ويلن ما هو ترختاني لمقتريدين تي كي دومو يو سيرن بابكر سي عسودين ما ييمو تي كوي اناني سيرن بابكر نمامين ma yimu ku yiramba ci digënté Serigne Babacar ak kenen waqadadin ma yimu te wo toroxtani ko xamne day jëw Serigne Babacar aqama Allahu quwwatuhu yal nako yalla degeural yal nako yalla taxawal yal nako yalla katanal bi sayyidil awwalina ci barke sang ñi jitu wa akhirina ak barke sang ñu mujju lolu sidi haji mansour mi ko def ci sidi abubakar si 1922 bi bayam gene aduna mosna tok mom sidi abubakar si radiyallahu anhu ci salam ne li mi ngi ma dalewon ci badar yekeuti loxom bi woné ben legit sunni boné karem bu tedd ba woné ben legit ne li mi ngi ma dalewon ci badar mag ñi fa nekkun yépp yému ndax dañu wax ne ki nan la mëna féké badar te tok di wax ak ñun sidi abubakar si radiyallahu anhu ne xamna ne yi ngi wax ne sax nan la meuna fekke badar te tok di wax ak yeen gor gu ñuy wax mohammed kebbe moko netali bi koy serigne babakar ci di wax mi ngi tok sidi abubakar si radiyallahu anhu ne cha badar dama tok ñepp di xex ma jeki jeki rek jël sama jaase dugg ci biir yefeen di ray rek di ray rek sidi ahmed tidiane dima xol ba yag mu gessu yam ci yonentou bi laj yonentou bi ne ko ki moy kan mu ne ko ki moy abubakar neena cha badar amon na fa tour way awmo won fa sante sidi abubakar si radiyallahu anhu sidi haji malik momin gessu yam ci serigne babakar diko xol waye yonentou bi dafa wax ki nga xamne moy sidi ahmed tidiane ne ko ki dana bokku ci euleuk ñi lay don ñi don fa khalifa sidi haji malik comme ko gis na sidi abubakar si neena dafa ñaan yonentou bi ne ko ki ma ng lay ñaan mu bokku ci sama njabot yonentou bi diko xol ba yag mu ne ko mayna la ko mu ne lolu mo waral ma bokku ci njabot sidi haji malik waye bu taxuto nak lolu duma bokku ci njabot sidi haji malik sidi haji malik nak moko ñaan yonentou bi may ko ko mo waral ma bok ci mom mom sidi abubakar radhiyallahu anhu dan na wax ne buma doonon doomu kañ sax duma te doon khalifa sidi ahmed tidiane lol sa asal lako yalla dogale won sidi abubakar radhiyallahu anhu li gor gu ni wax serigne mor diop mu ngi dekk parcel
Serigne Mor Diop mukaddam la bu mag ci Sidi Abou Bakar si netali na ñaar yu kemaane ci Sidi Abou Bakar si ndax Serigne Mor Diop neena dafa mossa dem siara general gani di taggo ba mu xaw guddi mu ñew ci Sidi Abou Bakar si taggu talal loxom Sidi Abou Bakar si ñaanal ko mu guddi lol mu dem ba ci yoon ba ne man mi dal amna yaakar ne auto du moko am te taguna Sidi Abou Bakar si ba nopi rusna di delu wat Sidi Abou Bakar si dima gis na fiq rek dem garage ci muy xelaté lolou ben auto na deret ci kanamam ne ko fo jëm Dakar mu ne ko waw mu dal dina ko duggal bi mu duggé di xelat nan man de fuma joxé sama passe suba sama dépense dana doy war fim koy xelaté gis ni mu ngi ci buntu kërëm ñu yëkëti am enveloppe jox ko mu dugg ci biir kërëm téppi enveloppe bi fekk ci fukki juné né li du kenn Sidi Abou Bakar si rek la néna Sidi Abou Bakar si moko ñëk defal tayul ardi moy dexeñal ko suuf ci digënti tiwaawon ak Dakar ta xam nga né 92 km la Serigne Mor Diop néna dafa am ben way bu mësa ñëw diko ñaanlu yalla dis ko ay soxla yu bari lol mu nan ko insha Allah ba waji genn mu duggal ci neeg bi jakkal ak photo Serigne Babacar si ne ko Serigne Babacar si xam nga ne ki fi genné legi ay soxla manuma ci dara néna mu gis Serigne Babacar si di yëngal bob bi ci photo bi mu daw genn neeg ba Serigne Babacar si dana wax ne bu mu rusuton Sidi Haji Malik rusuma yonentou bi rusuma yalla kuma o ci sama photo mo wuyula wuyuna ay yoni yon nak ndax waxu waliyu du nen dana la ci andil ay fitne yu bari ci bir waxtan bi Sidi Abou Bakar si radiyallahu anhu Serigne Mor neena bi waji xeyite ñew ci mom dana ko loma defal ndax mbollem luma don tawat rek fajuna munako lol yep barke Sidi Abou Bakar si radiyallahu anhu la Sidi Abou Bakar si radiyallahu anhu li lay xamal ne la ak khilafam yalla moko doxal dogalon ci asal Sidi Ahmed si moy taw Sidi Haji Malik ñaari at la magge Sidi Abou Bakar si dafa mosa nek ci tolu Sidi Haji Malik di bay ba yag mu sampu gop bim don baye taxaw Sidi Haji Malik ma nga tok ci ron garab ya di lire ay tereb yag na mu gi Sidi Ahmed mu gi taxaw rek mu daldi ne ko Ahmed yag na ma gis la nga taxaw bayilo mu ne ko waw bay manatuma bay ndax dafa am information buma ñewal legi te xamuma won ko yenentou bi rombu na ma legi ak Sidi Ahmed Tidiane neenañ ci yow lañu joggé ko bo fi joggé ko tegon naane ma lay donu neenañ Abou Bakar si mo lay donu mu daldi ne ko dom lolu yalla dogal la ci asal manuma ci dara du lumay jox yalla koy jox fa tabarakallahu Sidi Abou Bakar si bokku na ci ay kemanam dafa am ben way buñ mosa yabal ci mom ne ko bo deme na nga xaar ba ay talibim yep tok nga laaj ko ñaata kawar la nit am mu ñew fekk Sidi Abou Bakar si radiyallahu anhu mu ngi tok ay talibim wër ko mu daldi ne ko ñaata kawar la nit am ak salba lu mi bari nit Sidi Abou Bakar si ak nim bari sutura daldi ne ko wa baxna togal continue di recevoir nit ñi ba nit ñi xawa wañe kum o wañi ne ko yow ya don laaj ci ñaata kawar la nit am munako waw munako yow de lacce ñaata kawar la nit am waru la ndax yow samedi ca ngor tedd nga ak jabaru jambur ta xamago yalla jigeel na la ba xam wala jigeelu la kon lolu nga wara jima dem topoto jiko mo geun ngay topoto ñaata kawar la nit am waji daanu xam bi mu ximaliko daldi talal loxo Sidi Abou Bakar si ne ko dañ ma yabalon pour ma ñew gatchal la waye ma am gatcha te jappuna ne ben serigne du serigne kudul yow talal mu jël salatu fatiha jox ko Sidi Abou Bakar si ay key manam bari na Sidi Abou Bakar si radiyallahu anhu dafa am goor gu ñuy wax ma samba sall genn aduna ñu wax ko Sidi Abou Bakar si radiyallahu anhu mu daldi ne nima mel ak yalla sama talibi genn aduna teyikumako wo serigne mansour mu ñew mu o Sidi Ahmed Tidiane si al maktoum mu ñew mu daldi ne ko dem len ngeen dagal ma weyu
Masamba Sall yi andil mako mbiram dag weyu Masamba Sall yi andiko Sidi Abubakar si radiyallahu anhu ne nganam nganam tefli ci weya Masamba Sall djub doxi soxlam kon Sidi Abubakar si radiyallahu anhu dekil ne nit dana wax ne man Sidi Abubakar si mbaliti Allahumma yi sonal nañu ma fi ma nek ci tiwawon lu way ñaan ak fu mu man di ñaané dana ko vérifier xol buma nexé ma bayyi mu dem buma nexé ma tiyeku fi kon baliti Allahumma yi sonal nañ ma fi ci tiwawon tay Sidi Abubakar si radiyallahu anhu Sidi Abubakar si radiyallahu anhu neena la duma indi ay talifam waye dana la andil ben talif bo xamné mi ngi tagg Sidi Ahmed Tidiane dafa am gorgu sel bok ci tariikha Tidiane mana jaamu yalla lol neena dafa gënt ñu wan ko mu melni dañu nek yowmal khiyamati neena Sidi Abubakar si radiyallahu anhu dekk mbolo mu bari top ko neena mbolo mi ko top ñu ngi jang khasida bi alhamdulillah hatha thayq rabba'u khayr al-wujud alladhi a'la'u mawla'u neena ci bir mbolo mi ko top xamewu ci ñu bari waye xamé na ci mbay donné neena mbay donné mi ngi top ci kaw Sidi Abubakar si radiyallahu anhu di jang khasidam bu sel bobu neena dañu ñu diko jang ba ci kanamu yunitu bi alayhi salatu wassalam nga xamné khasida bobu ci lay waxe Sidi Ahmed Tidiane nan ko bihimmatin aw bi'alin asa tarbiyatan nihma almurabbi murib alhaq yarda'u nenako yow yangi yor medicament yo xamne dang ci agale ab talibe fa yalla tarbiyatu himma dafa am tarbiyatu al'al am tarbiyatu al-istihla'iyya am tarbiyatu al-khaybi am tarbiyatu himma moy ko xamne da nga top ci kom mu dile guide dila wan yon wi ba nga ag wala ko xamne waxul deful waye ci bir melokanam melokan bi mu mel fexena ba nga mel ko te waxul deful ci bir yarutem ki nga yaro ci bir civilisationum ki nga civiliser tarbiyatul istihla'iyya nak moy ko xamne daf la jox boom wala mu liggey lola ñak lola diko jeriño ba yag mu agal la ci yalla tarbiyatul khaybi moy ko xamne gisoko gisula te mu dila piloter jeme la ci yoonu yalla mu ngi ci wax Sidi Ahmed Tidiane lolu Sidi Abubakar radhiyallahu anhu yalla ñu ko yalla fayal amna ci lo xamne ñu ngi ko jëlé ci Serigne Abdou Aziz Al Ibn Cheikh Sidi Haji Malik radhiyallahu anhu ni wër di jang dafa dem dëkk bu ñuy wax ci Lendaraman ci goor bu ñuy wax Masilamané kam fa jange balaxas dafa jaar Louga fekk fa goor gu bax gu ñu wax Makhtar Lo goor gi Makhtar Lo mu jur goor gi Ahmed Lo Seynabou goor gi Ahmed Lo Seynabou donon muqaddam bu mak ci Cheikh Sidi Haji Malik goor gi Makhtar Lo mum mo la Cheikh Sidi Haji Malik fan nga jëm mu ne kon dar la jëm ne ko kom kan dar nga jëm dama fa am jigen bu bax ma bëgg la bolé ak mom diko wax rosu sidi ndax ku mëna dimbalé talibé la bo démé nga japp ko ndayu dara momit mu jappé la dom Cheikh Sidi Haji Malik dal difa joge ko dem dar dem ci soxna rosu sidi ne ko kat Serigne Makhtar Lo bu Louga momu bolé ak yow neena dal ma jappula ngay sama ndayi dara soxna rosu sidi nangul koko kon lolu mo sabab Cheikh Sidi Haji Malik xamantek soxna rosu sidi lakina soxna rosu sidi moy yar soxna roqey ndjay mi wayjur ci Sidi Abubakar ni rosu sidi ak xar yalla sidi ño bokk nday ak bay xar yalla sidi moy wayjur bu jigen ci soxna roqey ndjay waye dafa téla genn aduna mu daldi jël soxna roqey ndjay
denk ko soxna rasul sidi mu diko yar sidi hajj malik ñew ndar nek ci keur bayam mor ma samba jeri jang di jang ci goor gi ahmad njay ma bey suara usita ak maqamatul ariri di jang ihmirar ci goor gi yoro babu talare bu jange ba nopi mom cheikh sidi hajj malik radiyallahu anhu day ñew ci rimas angal de la mosquée fofu lay topé ay téré soxna rasul sidi bu yakale cheikh sidi hajj malik soxna raqiya njay la koy jox mo koy yobul cheikh sidi hajj malik radiyallahu anhu soxna roqi ñay sellu na ne cheikh sidi hajj malik mustasigi hol ko mu gis ci mom manu gis ci mom sam ñu wax dal mu ne cheikh sidi hajj malik rek la bëgg ñu may ko ko la ci xewon yépp wax nañ leen ko mu jigi ñu laaj cheikh sidi hajj malik lo am mu ne mom amul dara goor gi mo samba jeri keng mu jeru yalwanu talibe jay ko ci lañ defé wëlëré sey ba kasset yeñ jëkkon waxon nañ leen ñett témir ngurbi ak la ca xew kon jaru ko fi lool mu ngi doon 1879 1880 cheikh sidi hajj malik andak soxna roqiya njay dem naweti ci dekk bu ñuy wax mbengen boy ci goor gu ñuy wax ndaraw boy ñu dogal fa tol cheikh sidi hajj malik amu baye tol ba nangul lol mu mujju tol ba jup muñ lañ ko tuddé amu nawete ba nawet ba wacc mu delu ci 1881 sentaw soxna farsi gané aduna 81 82 83 sentaw bu goor sidi ahmed si gané aduna am dame ba tollu ci ñaari wèr cheikh sidi hajj malik ne day dem gaaya pour yobul ñaari dom yi mu am nijaayam ak yaayam bamuy dem la jaar dekk buñuy wax ndombo sanjiri fekk fu goor gu am xam xam buñuy wax mor sin kan mu ngi joge won dekk buñuy wax sin lay kan waye da daan wër di jang ba ñew ndombo sanjiri goor gi sanjiri joop tiye ko fu mu len di jangal seen njabot Cheikh Sidi Hajj Malik gis na goor gu man alquran la mom Cheikh Sidi Hajj Malik ben téré dan nako jang ci ñetti nit ngir bu yegé ni ki kat ñu koy bakké né man na téré sangam donte Cheikh Sidi Hajj Malik man nako danako jangat ñetti yoon amu démé gaaya ba def nganam ba nopi delu wat ndar yobbu njabot ñu tok ci ndar mu daldi delu nak ndomba sanjiri ngir yeet alquran ci goor gi mor sinkat di bagante digante ndar ak ndomba sanjiri ba 1885 tombe ak muy talif taysir guddi gat taysir ba maté ci la gis sayidina muhammad Sayyidina Muhammad ne Cheikh Sidi Hajj Malik téré bi nga talif nangul na la ko ba lu ci way ñaan te am pass pass bu wër mu nangu ci suba sa la lettre jugé ko ndar ñi xamal Cheikh Sidi Hajj Malik ne ko soxna ci yewé ku na te goor la
fekk na Sidi Aboubakar Sir radiyallahu anhu la kon man nga ne tay sir ak Sidi Aboubakar si ñoo masay sa Sidi Hadji Malick bamuy jugge ndombo sanjiri ab tara la dugg tara ba kuñu wax Malick Camara moko mom mom Cheikh Sidi Hadji Malick bamu deme ba be ci sunnal ba jot goor gi mo samba jeri jeng mo tuddu Sidi Aboubakar Sir radiyallahu anhu amu tudde ba nopi ñu sédde la teranga ya goor gi Malick Sarr bu budi neena naw ga dafa dok ndax la xewon te commencé ma sey ba mbokk yu bari anduñ ci won taxna Cheikh Sidi Hadji Malick da nan jox talibé yi ay dok ñi ñaanal soxna ci pour mu am dom ju bax mom goor gi Malick Sarr bu budi neena Cheikh Sidi Hadji Malick dafa am ñaan goma don def lo man ak Tierno Ahmad Baro Ndiegen ñaan ga nak bamako defé dama gis cienu leer ku japp ci jimbaxu soxna roqey ndjay bi di naw ba asaman mu dem ba gisatumako ci biir gent gi mané li lan la ñema dom la jumi am ak Cheikh Sidi Hadji Malick te goor lay don te Aboubakar si lay tudd may lacc ba xam ndax Aboubakar mama kentone bamay def ñaan ga man ak Cheikh Ahmad Baro Ndiegen moy Aboubakar ni ndax dañ ma wax ne mom moy don sa khalifa moy don khalifa yonentou bi moy don khalifa Sidi Ahmad Tidiane dama gis ne mom amna mak ndax Ahmad moko mak Cheikh Sidi Hadji Malick ne ko am Babacar ngi de bu magge ngeen xam banu tude ba nopi geewili wala ya dal di yekati sen kaddu tambale tag Cheikh Sidi Hadji Malick ku ni wax samba chep samba law be fal ak goor ku ni wax bara wandar ne deet ngenteli ngentel talibe la geewel amu ci yoon Cheikh Sidi Hadji Malick ne ah na ngeen len bayyi nit ci bu reere ku koy feñal moy mbokam fofu lañ tambalé nak di xam kan moy Cheikh Sidi Hadji Malick waxon nañ len lan moy Aboubakar si ndax 541 bi dañ ci namone ne Aboubakar moy 231 sibi jëluñ sin ak asaxer sin yanara lañ jël ndax Sidi Ahmad Tidiane si al-maktoum mom dafa waxone sin ga moy samaatu tuhnil muridina ani nadan ya ga muné moy yaminuka la ansa kon boy jilé sin yanara 310 la lay jox Aboubakar don 231 muy 541 ca waxtan yu ñëk ya waxon nañ leen tulu serigne babakar si nan la génné ci taysir ak nan la génné ci alquranul karim kon lolu leral la buñ ton leral Cheikh Sidi Hadji Malick serigne babakar si waxon nañ leen fan la jaar ci jang ca waxtaan yu jekk ye kon matuko fi tay fini waxtane moy bi Cheikh Sidi Hadji Malick di dundu Sidi Aboubakar si di dundu bamu deme ba jangal ko bam am xéti fannu xam xam yépp mu tarbiyé ko bam am fato la Sidi Ahmad Tidiane waxon Ali Rasin Barada lool la Cheikh Sidi Hadji Malick wax Sidi Aboubakar si la Sidi Ahmad Tidiane mom ak Ali Rasin Barada ci sëriñ lañ dajé ci Maulaya Idrissa
Sidi Ahmed Tidiane nuyu ko ne ko amna gënt goomu sa gënt ñu ne la ki lay aggalé ci Yalla Ahmed Tidiane la tuddu Ali Racine ne ko li nga wax deug la ci la andé ak Sidi Ahmed Tidiane mu di ko tarbiya bam am fatxu bam amé fatxu daf ne ko nak dama bëgg ñu sëré kay nga dem Idjas jaaral Misra tarbiya diw ak diw fala tassé ak Cheikh Ibrahima Rayahi mom Ali Racine Barade dama la bëgg jox rek firnde ne la Ali Racine Barade ci khalifa Sidi Ahmed Tidiane la bok waye Cheikh Sidi Haji Malik dafa o Serigne Babacar si bam ñew mu ne ko kat Babacar dama bëgg ñu xawa sori wante ndax man ak yow suñu leeri xajjotuñu Serigne Babacar si ne ko xana damay delu wat ndar muné ko ndar dafa xawa sori muné ko xana damay dem Louga muné ko Louga maga nga fa té damay bañ ñen jappanté muné ko kon xana ma dem Thiès muné ko Thiès dafa djégé muné ko kon xana ma dem Dakar muné ko Dakar dafa lënd ma ni noppé guma fa muneko kon xana ma dem tengej muné waw kay tengej baxna tengej wala sidi abubakar si radiyallahu anhu defé xalwam yu reey ya junné fan ya ak fukku ak ñatt wala gisenté sidi ahmed tidiane jëmmu ak jëmmu waxon nañ leen talif yam ca def ak nam gisenté sidi ahmed tidiane ca waxtani ñëk ya waye fako cheikh sidi haji malik tegon fa la tok dekk yoyu nga xamne cheikh sidi haji malik yabaluko fa fum fi am soxla rek day bindé lettre taggu cheikh sidi haji malik amna bes mu am soxla Louga dafa bind cheikh sidi haji malik ay abiyat ngir diko taggu ne ko aya shaykhi alayka rida jalili fa inni qad asamtu ala rahili tawadahtu ma'al raja'i amni wa khayratin wa bishatri jamili nahawtu ila al-iyali murida sawrin wa bi ahlina arju bil'ululi wa khadartu salamata sahra khaybin urafiquha ila ali al-qufuli wa alfaytu al-iyala kamala salmin kama ahbabtu min fadli al-wakil idi abubakar bakarek daraman ya nu doy do sen morom baya nu doy e way baya nu doy sidi abubakar aram lokum bacham bakare daraman ya nu doy do sen morom sen morom e yow sama serigne yalna yalla dotti ci yow ngeurmane ak yemande man sa dom di Babacar si man de dama fas yene laxas dem Louga di la taggu nak yaakaara am koolute ak yiw ak sutura su sembeertel ngir dama juk ngir dem seti njabot gi siara len ak sama ñooñ ya fa nek waye yaakaar na ñaan ci yow ngir ma wacc fa ci jamm muneko mu mujjit di ngombalano ci jamm gannaaw buma faddo ci sa beutu bop waye fadduma ci sa beutu xol ma andale ak mom baba may ñibisi ta fekk njabot ka ci jamm comme numa ko beggé ci ngeeneelal yalla minu wakil non la saxé mom sidi abubakar ninci lego leg bu autoray bi joge ko Dakar di dem mu dugg ci wacci tiwawon jël ci Cheikh Sidi Haji Malik deglu wat Cheikh Sidi Haji Malik delu wat tangi degu lek Cheikh Sidi Haji Malik soxla ko bind lettre woluko mu ñew mu jox xolam koy jox mu delu wat bu terrain bi di delu ca ngon sa mu dugg ci ñew ba am ben altine mu dem siara ji Cheikh Sidi Haji Malik
bu da siyaré cheikh sika hadji malik ci suba ci mu ngon jotté buy téné bi di déllu rek mu dugar ci déllu wat ngi altiné bob mu ñew siyaré cheikh sika hadji malik bangon mu ñew di taggo cheikh sika hadji malik ne ko da nga bëgg dem mu ko wa mu ko xana da nga muñëndi bir set di talata mu ñew taggo wat cheikh sika hadji malik ne ko nga muñëndi ñettelu fan ba di alarba mu ñew nuyu ak cheikh sika hadji malik ba nopi cheikh sika hadji malik ne ko xana nga muñëndi ba suba nga doora dem bir set di alxames ca yor yor serigne babakar si ñew nuyu ak cheikh sika hadji malik ba nopi cheikh sika hadji malik ne ko nak dama bëggoon ñu waxtaan waxtaan bi ñetti point la modi ndinkane gi ma yor seen borom neenañu sama gannaaw yow lañu wolu ñaarel bi moy damay talif ñaari téré ci ñeek moy ifhamu munkiri jani di wax ci walu tariqa sid ahmad tijani ñaarel bi moy kifayatu raqibin di wax ci walu ahkam ak yu bari rek cheikh sida hadji malik mu ci wax nuko ñettel bi modi sawiye bele ciandar sa alal la te nit ki du baye alalam dama bëgg nga dem and ak mag ñi yeesaliko seen babakar si ako nak ndinkane li nga wax ne man la mag ñi wolu len rek de lay sartante ak ñom moy buma ken xam ba ma joge fi cheikh sida hadji malik ne ko lolu manes nako motax serigne babakar si radhiyallahu anhu waxon ca talifam bané warisal imam min al imam bi kulli ma amara al imam min al imam al asdaq mune donu na njit la njit lola jele ci njit waye la njit la diglé mu bayé ko ci njit mom lañu def muy xamlé né cheikh sida hadji malik limu def ndigal lako defé cheikh sida hadji malik dañu jëlone denkané li jox ko mam alpha jox ko momit ninkane liñ ko wax ne ko nang ko jox babakar si serigne babakar si neena lol la deugal warisal imam min al imam bi kulli ma amara al imam min al imam al asdaq mu daldi fa joge delu te ngej jël ay bagasam cheikh sida hadji malik bolé ko ak goor gi sa'id nuru tal mu andak mag ñi di liggey sa wiya ba ca ndar sawiya ba ma nga mat bisu altini tombek mu am nar bu joge ko won ndar bu ñu wax muhtar fall bu beggoon cheikh sida hadji malik ñew siyaré ka bay delu cheikh sida hadji malik neko bo demé nga waxal ma babakar neko man kat nopi na ci sama ñaari téré ñom fan lañu tollu ci seen liggéey bi goor gi maxtar ba mu ñëwé gisé sëriñ babakar si té ko goor gi kat néna nopi na ci liggéeyam ba yeen fu ngeen toll sëriñ babakar si néna biko maxtar fal waxé lolu naw gi dafa dog mu xamné cheikh sida hadji malik liko fi déssé ti bari wul mu andak maxtar ya sawiya bañu visité ko ba ca ngone la lettre jukki ko tiwawon ci bindu serigne Moussa Niang ci ndigulu cheikh sida hadji malik muneko waxal ma sa waji ne ko mu jégué ci ndax sama yaram dafa xawa tang ci suba sa di talata
Serigne Babacar Sy jugé ko ndar ñew tiwawal mu ñewé Cheikh Sidi Haji Malik wéet waxtaan ak mom dañu waxtané nak ñom ñaar ñoko xam waye dal netali na ci mom Serigne Babacar Sy ñaar néna bokku na ci liko Cheikh Sidi Haji Malik wax moy denk na la njabotu kaw ak njabotu suuf Babacar Sy bayil sa njambure gi nit ñi ku len nara jité do njambure kenn njambure gi Serigne Babacar Sy bako Cheikh Sidi Haji Malik denké lam koy denk ba nopi dal di bind lettre nak o goor gi mbacké si mu jox ko ko goor gi mbacké si jël lettre ba jox goor gi Youssoufa Diop goor gi Youssoufa Diop yonne lettre ba jak saw fekk na Alhadji Abdou Aziz Dabakh bind na ci terem bi mu tuddé Awdah Al Masalik muné fani Cheikh Sidi Haji Malik febar dafa o Serigne Hadi Touré nak mu dem jak saw togal ko fa neena mom Alhadji Abdou Aziz Dabakh lettre ba mang fa ñew heure yi ngon pour di sakku Alhadji Abdou Aziz Dabakh jégué ci ñew tiwawon Alhadji Abdou Aziz neena guddi lañu joggé ko jak saw ñu ngi ak ci tiwawon heure yi suba Alhadji Abdou Aziz neena ñu ngi fekk goor gi morxu jesi ak Alhadji Saïd Nour Tall ak Serigne Babacar Sy ñu ngi gënni ci sawiyé bi neena Alhadji Saïd Nour and ak man ba ca nek ba Cheikh Sidi Haji Malik nek ñu jël sama loxo tek ko ci lenn ci ciiru Cheikh Sidi Haji Malik neema jangal suratu Yasin Alhadji Abdou Aziz neena ma jang suratu Yasin bam jeex ina ñu sant ma suba gu nek ma nek ci nek ba Cheikh Sidi Haji Malik nek di jang suratu Yasin ñu ndako saxo talata ba Serigne Babacar Sy joge ko ndar dem tiwawon ba talata ba delusé la Cheikh Sidi Haji Malik genn aduna nek bam genné aduna soxna Safiyatu Niang mo fa nek goor gi Abdou Niang Fati Alhadji Saïd Nour Tall Alhadji Abdou Aziz Dabakh Alhadji Mansour Ibn Cheikh Sidi Haji Malik Serigne Babacar Sy Ibn Cheikh Sidi Haji Malik Cheikh Sidi Haji Malik dal di len denk len bima fi joge ko ragal na nit ñi jaar seen digeunte ba ngeen wuté ndax kat wa kadior ak wa jolof bu ñu yeketew yat bëgg la ka door nga fexé ba yat wi dalu la waccé wuñ ko ñun ko téé ca kaw dañuy xaar njabot gi ñew ñu fexé takalé len do démé ci Awdah Al Masalik bu Alhadji Abdou Aziz Dabakh Alhadji Abdou Aziz néna Cheikh Sidi Haji Malik dafa wax Serigne Babacar Sy ne ko topal Alhadji Saïd Nour wax Alhadji Mansour ne ko topal Serigne Babacar Sy ak Alhadji Saïd Nour Tall ñom ñi ci dess mu ne len top len sen mag ni Cheikh Sidi Haji Malik ba mu genné aduna ca gannaaw tisbaru talata jojja ñu défar ko ba yobbu ko ca sawi yambalé Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu dafa and ak ay rakam dem jaal soxna Safiyatu Niang bam fa joge ko dal di dem
kër goor gi Moussa Niang fala dandal diru cheikh sidi haji malik di dundu serigne babakar si radiyallahu anhu amul kër di wawon yalla mi dogal magni fofu mu nek ci keur goor gu Moussa Niang fa la ko Alhaji Abdou Aziz Dabakh fek jaayent ak mom ci ndegelu soxna Safiyatu Niang mi way jurum mom Alhaji Abdou Aziz mu andak Alhaji Sahid Nourou Tall ba demé ci awdah al masalik man ko fay netali nek magni ñay def ri ñoo ne khilafa gi kenn du ko baye Sidi Abubakar si radiyallahu anhu ndax ñaar umpu ne ci mom xam xamam ak wilayam ndax diru Cheikh Sidi Haji Malik di dund Serigne Babakar si feñulul dara gis na ci diwanu Serigne Babakar si 494 abjad yo xamne ci Cheikh Sidi Haji Malik lako way ñent téméré way ak juroom ñent fuk ak ñent yo xamne Cheikh Sidi Haji Malik lako way lolu taxna magni nenañ wilaya Serigne Babakar si umpu na len xam xame mit umpu na len ñu def réunion ñu ne khilafa gi kenn duko baye Babakar si ndax doomu ndar la ta man naka yobbu ndar ta dootuñ ko jeriñoti fekk na Serigne Babakar si mu ngi tollu ci fanweru at ak juroom Alhaji Abdou Aziz Dabakh neena goor gi Ahmad Mbaye Maodo netalil nako ne amna ay mak ñu mësa def délégation dem ci Cheikh Sidi Haji Malik neko dañuy laaj bo fi joggé ko kan moy doon sa khalifa Cheikh Sidi Haji Malik tontu len ci manom ka bi yadillahi la bi yad malik kumay donu ganna bu mu fi joggé ko ci loxo yalla la nek waye nekul ci loxo malik magni biñu defé réunion liñu d'accord modi khilafa gi nañ ko jox goor gi mo ko jëssi ndax gannaaw malik mo fi mag bañu ñëwé ci goor gi mo ko jëssi ne ko dañu bëgg jël khilafa mawdo jox lako def na len he he gannaaw mawdo ñu jël khilafa mawdo jox morxu je mu jël wajile ma lank mbir mi du mbiram demba manam du mbiram demba buna budon mbiram demba buna buñ mako joxe ma jël ko waye du mbiram demba buna dem len ci njabotu malik man morxu je de jëluma bañuy defat benen riño ba ci la goor gi amad ñang faati ñew ci serigne babakar si radiyallahu anhu ne ko babakar si juugal ci sa bop ñun wa jolof ak walu kat ñu ngi ci sa kaw serigne babakar si ne ko wajile yeen yeex ngeena juugdi man bañ ma juugale yag na ta bayiwuma sama bop lañu d'accord ci riño bo moy goor gi malik sar mi nga xamne moy tawu talibe cheikh sidi haji malik ndax mom ak cheikh sidi haji malik dañu bokon daara di jang magene cheikh sidi haji malik ñetti at waye dafa doylo cheikh sidi haji malik andak mom bañu ñewé ne ko dañu bëgg jël khilafa mawdo jox lako daf na len ma lank ndax luma am lu nek mang ko am ci barke cheikh sidi haji malik kon du fi joggé ko muy xëccu khilafa dama leena bëgg wax na la Cheikh Sidi Haji Malik doylo won nako waye momit wolu won na ma tax woluma motax mu jël tawam denk mako
du fi joge ko may xecio khilafam dem len ci njabotam ñu defaat benen réunion d'accord ne dañuy jël khilafa gi jox ko ñaar ñaar ñoñe ñu d'accord jox len ko ñomit ñu nangu kajel kenn ki di def tourni jaar bori kaver kenn ki di def tourni jaar bori bawal dem ba dekk buñu wax ciabi ca jamono jojja moy bambay jamono ci serigne babakar si momit joge ko fa dem ca dekk ba ca keur kuñu wax souleyman sambu commerçant la won bu mak Serigne Babacar Sy xamna ne ki def tourni khilafa gi mu ngi ci kër gi waye xamuñu ndax ki def tourni khilafa gi xamna ndax Serigne Babacar Sy mu ngi fi wala nekku fi waye dal timis jotna ñu dajé ca jakk ja ñu li xamal goor gi mu taxaw ci kanam ni Allahu Akbar jang Fatiha mu teetic karaw dafa fekk Serigne Babacar Sy tok ci sappe ya nek ca gannaaw goor gi jang fatiha muta kérok souleyman sambu malen dalal mo jité timis bañ toge ba fajar goor goge ñu jox khilafa gi mo nangu ka jël tay def tourni ramé ci buntu neek ba serigne babakar si nek daldi jël kala ga laxas ca doxu ga jël ciatu kala ga jox serigne babakar sene ko am samba mangi sa fasangi no xam rek defal si sa bay jangal na ma xetu xam xam bu nek dimay wattu alquran bobu gané ko aduna waye rek nga ma ba li fananatul ci sama bop kon wan nga ne ma ya donu sa bay waye ya don khalifa sidi ahmed tidiane dom dama beug rek nga ñaanal ma delu ndax ñima duggal ci li ñoma togn seigne babakar si ne ko bay bu la kenn togn talalal ma ñaanal mu daldi talal mu ñaanal ko delo la mu jele won ca mom mu daldi delu wat ci kërëm tok sidi abubakar bakarek daraman ya nu doy do sen morom baya e way bayanu doy seydi abou haram lokum ba cham bakare daman anu doy do sen ñu continue ci kemanu serigne babakar si radiyallahu anhu serigne babakar si radiyallahu anhu dafa am at mo xamne ni ngereeri sonale won wa rew mi nun la janah yi ak kañe yi sonale won wa rew mi ñu ñew jambat ko serigne babakar si radiyallahu anhu mag ñi biñu defé délégation ñew ci serigne babakar si neko janax yi ak kañe yi sonal nañu lool luñu bayyi kañe yi lekuko luñu tek rek janax yi duggu ci suñu kër yi mënuñ ci tek dara suñu mbay la ci ëpp yaquna serigne babakar si ne mag ñi talal leen ñu talal mu ne allahumma umna leen moy yow yalla umna lepp luy janax ak kaña mag ñi doon ñallo serigne babakar si dañu xey fekk seen kër yi lepp lu fay janax dé seen tool yi ñu fekk janax yi dé goor gu ñi wax wié gisé netali na ma néma at momu dafa juggé ko ties di ñew dakar néna dafa fekk talibi janax yi ak kaña yi dé ci mu melni janax yi kañe yi ñoy talibi allahumma umna lil luy kañak luy janax rek de kok moy sidi abubakar radhiyallahu anhu sidi abubakar radhiyallahu anhu amna at mo xamne taw dafa jafé am lol mag ñi def délégation ñew ci serigne babakar radhiyallahu anhu waye afa ñi def délégation Sidi Abubakar si dafa tok keureum Sidi Abubakar si radiyallahu anhu
bi mu toge keureum soxna safiyatu ñang mi nga xamne moy yaayi sidi abdou afif dabakh ñew ci sidi abubakar neko man xamna la ndax sa bay wax na ma yaay kan waye ñi def baawu nan teeguloko dañu la xamul man nak dama lay ñaan rek si ñi def baawu nan nga jéggal leen te ñaan ne woor ni mané bo ñaané mu taw dem ca mak ñi def baawu nan ne leen ku toll ni sidi abubakar ak fi mu tollu yonentou bi di def lu toll ni baawu nan teeguko dem len ngeen tuub jéggelu ko taw xomu ñaan mag ñi def délégation ñew ci serigne babakar si ne ko goor gi ñu lay jéggelu ndax def baawu lu toll ni baawu nan teeguloko wala ñewuñ taggu la xamnañ sax si yeg nga ko waye tagguñu la goor gi ñu lay jéggelu te nga ñaan rew mi mar nañu toli la jottona sax mu ngi wow lañ jottona am mu ngi yak goor gi ñaanal sidi abubakar si wax bëk neeg bi ne ko andil ma ay dal bot mo andil ko dal bot di serigne babakar si sol mu ne ko andil ma parasol bëk neeg bi andil ko parasol bi serigne babakar si sol dal bot di ñu ne li nak mu ne dama bëgg sumay ñibi si mëna xoos ndox mi ndax woor na ko ne day taw Sidi Abubakar si radiyallahu anhu duggu rawdu Sidi Haji Malik genn def ñaari beuyit asaman si dafa taw ba mag ñi ñew ne ko serigne mi ñaanal mu arrêté ñaari beuyit yi la sad dané wa fi ayatin min surati nuhi rabbana atainaka ta'rika al-hubudati lil-wa'd إليك أكف متضرعين ضراعة ويرجون من ثوب ثوائب ورابط ني يو يالا يا واخشي القرآن الكريم في سورة النور ني استعفروا ربكم إنه كان قفارا يرسل سماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا ci barke ay bobu nak ci la lay ñane nga dotti ci ñun taw piw dotti ci ñun tawub jamm dotti ci ñun tawub teranga ndax sa jamm yu teroxlu sa jamm yu sonu ñolay ñaan di ñaan nga wacce ci ñun taw muy taw di taw ba mag ñi ñew ci sidi abubakar si ne ko doyna koku moy serigne abubakar si radiyallahu anhu Sidi Abubakar si radiyallahu anhu mosna sol mantu bu son ndax Sidi Abubakar si ku manon sanse la di dox bi ndar magni tok ci penci di jew Serigne Babakar si fek na Serigne Babakar si suree na len luy tolok téméré mètre ñi ngay wax ci suuf waye téewul Serigne Babakar si mu koy dégg ñu nan doomu soxna so xamni solo sumi rek la fi nekké Sidi Abubakar si ñew bu juk magni ñepp juk nuyu ko ne ko si ñu lay nuyu ku nek sa fowante ak mom mu ne len mo ne li ngeen wax degg na ko de waye diine de sollu set moko lal wasiyabaka fa fahi warija fa'dur man nak da ngeen ma xamul waye xamna sama bop ndax man mi bu bu baye mi ngi dundu de may khalifa sidi ahmad tijani ndax sidi ahmad tijani buy defal lijaasa ab jinne man lay o may bin lijaasa ba kon xamulen ma way xamna sama bop rombulen dem sama wayjur ki bokku ak sama bay nday ak bay ñukoy wax serigne abdou sar dunduna lu jegi téméri at dan na tok ne serigne babakar si legui la fi joge ko mo neteli li neena serigne babakar si dan na tok ci salam di yeengal baram mom bu gene tuti ci baramam mi diko wëndel mag ni diko xol ba yag ñu ne ko serigne bi ma jamm mu ne len jamm rek wuli yima bokal jamono la bëgg teub te gis na ne baram
buma len tebbe budul sama baram bu ndaw bi mu upp ci ñom ci baram bu ndaw bi ci la len di tebbe lolu serigne abdou sar radiyallahu anhu mo netali lolu sidi abubakar si laaj nañ ko ne ko serigne bi deggu ko liyu nan la mel mu ne len waliyu de deggam amna waliyu yo xamne sankale ñey dox ca makka yeungutu gañuy yeungutu ci suuf sa mang len sonal fañ tok ci tiwaawon fekk na bopam lay wax serigne babakar siratiyallahu an musna am ben way bu ñew tiwaawon jangi rewu arab bi ba ñew fekk ñu lal malane wasifa mune day yaq wasifa bi ndax yenentou bi dawul wasifa kon lan motax ñu jël malane diko lal ci jaka bid'an serigne babakar si ma ngay dundu mag ñanga tok ci juma ja di wasifa bam ñuy bëjju malane wasifa bi luy tolok maître mu melni dañu door waji mu daan bam daano xëm ximaliku naan mu ngi manga loolu la waji dekké rek ñu diko yobbu ci serigne ci ñi ñi koy sang mu naan mu ngi manga rek ñi ñu koy suur mu naan mu ngi manga rek ñi ñu ngi jatt di tefli mu naan mu ngi manga rek mu jigi ñu ñak pexé ni nañ ko yobbu ci serigne babakar si radiyallahu anhu biñu ñëwé ñu ngi fekk serigne babakar si mu ngi tok ci salam bi borom sakru yalla bu rafet ñu dal di ne ko waji waxuñ sax bi ñu ñëwé ba tok waji dana jakk serigne babakar set ne mu ngi ni ñu ne ko dal mu ne moma door bi ma ñëwé ba jup malan bi mom mi moma door mom la gis moma door serigne babakar si diko muñ ba yag mu ne ko dom wallahi da nga xamul sa bop rek waye lu mak fondacé xalé bu ñëwé nar ko dejjeti yalla da ko fay jëlé ba nopi yëkëti tabax ne nganam tefli ci bop waji ne ciocc ne ko goor gi ka mu ne mu woorne mané tariixa bi nga yor tariixa dëkk la talal mu jox ko tariixa sidi ahmad at-tijani koku dem na ba doon muqaddam bu reuy ci tariixa sidi ahmad at-tijani serigne babakar si dan na wax ne ñett ku ko dud baram babakar dud la baram ku dud baram diine babakar dud la baram ku dud baram jabot sidi haji malik babakar dud la baram ku dud baram tariixa sidi ahmad at-tijani babakar dud la baram serigne babakar si radiyallahu anhu dañ ko mosso yobbu diko liggey ci serigne bu ñuy wax fantama di kankang ma nga dekkone bamako dañ fa yobbu serigne babakar si pour liggey ko serigne babakar si dé fantama di kankang laaj leen neleen da ngeen may andil mbam ngonku bu ngeen ko rayé genné xol ba ñu ray ko fekk ñu ci xol ba ben mbam ñu utaat benen mbam ray ko fekk ñu ci xol ba ñu utaat benen mbam ray ko fekk ñu ci xol ba ba may ñetti mbam fantama di kankang neleen arité leen bayi leen am nañ alwa xanjar go xamne kuy teetelu bañ duggal la ci ra nga dé daldi ut ben alwa xanjar reddi ci khatim jël turu serigne babakar si bi duggal ko ci te ko ci naaj ba tok di wirde ay mbiram ne buy paré rek serigne babakar si di dé bam wirda ba nopi japp ne affaire bi wawna mu yoni kenn ci ay talibem ne ko demal nga andil ma alwa ji bam ñewé ba gis alwa ji fam bi non turu serigne babakar si fofu lañ duggal turam mom fantama di kankak mu woor ko ne mom mi dana dé mu daldi bind ben lettre yoni ko serigne babakar si ne ko woor na mané dana dé ay nit ñoo fi ñewon fayma néna la liggéey pour nga dé waye fama duggalon sa tour sama tour la fa fek sa tour fama ko duggalon ci khatim bi man fantama di kankak sama tour la fa fek ta woor na mané dana dé waye dama lay ñaan rek serigne bi nga tinuma ba buma déye duma lak serigne babakar si ne mo né lolu dé yegna ko bu yag ko upp li mbokk monoko jëw lolou mo wala serigne babakar si daan wax lolou serigne babakar si radiyallahu anhu musna am ben way bo xamne mu ngi dekk gannaaw ray pikine ben goor mu am soxna sumi beug so xamne dañ ni soxna ci ku ko beug rek dé manam ku koy labar rek bo démé ba tak rek mara dé tali genn aduna waji dem na ba sobu ci sobu jo xamne mën ta delu gannaaw mu ñew fekk serigne babakar si mu tok ci salam bi mu siyaré ko ba nopi né ko serigne bi
man di dafa am soxna sumay bëgg soxna so xamne dem na ba suubu ci suubu so xamne mënatuma delu gannaaw te buma sañoon serigne bi nga ñaanal ma soxna fi buma ko takke dara duma jot serigne ba bëgg ci ne ko ñame nga mu ne ko waaw mu bind ab lettre jox ko ne ko bul ko lemarti nak bu guddi joté demal bëggé nga baña gessu baña delu gannaaw kusal rek dem ci geej bo démé dang fa gis nit nga jox ko waji deg ndigal tey kay gi dem ba ca geej ga mu xous ci bir geej gi mu ñu ubil ko ab yoon bu yaatu mu xous ba yag mu fekk ben way bu tok ay nit wër ko mu yëkëti lettre ba jox waji lire ko ba yag mu ne ana diiw ñu ne diiw ma nga ne le mu ne ya japp diiw ka mu ne ko bayiko ndax sama kilifa Sidi Abou Bakar si mo yone ne nang ko bayyi muneko duma ko bayyi ndax dama ko beug muneko ku tol ni Sidi Abou Bakar si yoni ma lettre ne la nga bayyi nga ne do bayyi jappal len mako ñu japp ko mune rayal len mako lol gor gog moko netali te gor gi ko netali amna dom ak soxna soosu ñaari dom yu jigen te soxna fa sax moko ñëk genn aduna Serigne Babakar si radiyallahu anhu lu nekk def nako Serigne Babakar si radiyallahu anhu dafa mësa ñew fi Dakar am ñaari giir yu xëccu Serigne Babakar jité len tebaski Serigne Babakar si wërna ko ne ñaari giir ni ñuy xëccu pour mu jité len man na andi jafé jafé manam ñaari fami pour nga xam li ma wax fami bu nekk di wax ne Serigne Babakar si mo len di jité tebaski Sidi Abou Bakar si gis ne tebaski sunna la té and doon ben farata la té li mu ngi nara yaq mbokk tax mu talal loxo mi ñaan yalla nako yalla tawal muy taw di taw ba takusan kéro kenn julli wu tebeski Sidi Abou Bakar si radiyallahu anhu Serigne Babakar si radiyallahu anhu Serigne Malick Gueye bu kess doonon ku siiw te bari xam xam dafa mus di tok ci negam di wird nan subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar nena Sidi Abou Bakar si daliko feñu neko Malick bima ñewé ci al-akhirah fekkuma ci li upp doole julli ci nuntu bi sallallahu alaihi wasallam kon demal nga julli ci nuntu bi sallallahu alaihi wasallam lolu Serigne Malick Gueye lako Sidi Abou Bakar si radiyallahu anhu sekkal Sidi Abou Bakar si batay sekkna ak Serigne Malick Gueye bu ties ndax Sidi Malick Gueye dafa ñew di siyara ji Serigne Babakar si fek Serigne Babakar si mu ngi tok ci salam mbolo mu bari ñu ko wër mu nuyu wante ak Malick ne ko Malick gëñala gis mu ne ko man di ci gëjuma la gis mu ne ko Malick gëñala gis mu ne ko si gëjuma la gis mu ne ko Malick mo ne man de gëñala gis mu ne ko mo ne si gëjuma la gis de ndax bu may jang alcorane gis na digënté aya yi nga di ci baganté gauche à droite kon gëjuma la gis si Serigne Babakar si radiyallahu anhu muñ rek amna soxna sunuy wax soxna Ndey Sambu mu ngi dekk mbour soxna soso ma sha Allah li lu siw lañu bari xam ko dañ ko mosso denk nat bu xaliss bi xawu bari mu jël ko def ko ci almuwaram nak mu ngi nga jël photo Serigne Babakar si mu tiw ba mu teddé ba guddii ab sacc ñew dajji buntam dugg ci biir yor jaasé né ko bo yëngatuma di la ray ubi li nga xamné moy almuwaram nara jël copper fort bi xaaliss bi nekk té lañ ko denk té man nako jural gacc mu jakkal lo photo Serigne Babakar si bi di wax ci xélam naan man Serigne Babakar si yaakaruma ku dul yow té sacc bi dafa nara xawi sama sutura bu fi jëlé sama xaaliss bi ñuma denk gacc rek lamay jural te man suma sañon goor gi nga waluma ndax yaane kula wo ci sa photo nga wuy ko bo rusuton Sidi Ahmed Tidiane rusu yonentou bi kon Serigne Babakar si yaakarna yalla yaakar waluma photo bi ne tapet dal ci kaw almuwar bi wacc ci ndig sacc li sacc bi yaakaane yat lañ ko door mu daw genn bam dawe ba genn ci la soxna Ndey Sambu nango yuuko ne Serigne Babakar si dak na sacc bi
radiyallahu anhu ko xamne mom ak sama yaay ño bokku nday ak bay dafa musa febar bim febaré yor photo serigne babakar sibu ndaw tii ko tek ko ci wetam ba yagg rek mu nelaw ndeke photo bi reusna ba wacc ci suufu njegenaay bi lampe bim talon ci nek bi fayna mu tok tok mu melni ci ron njegenaay li dañ ci nit lampe bu leer nañ fekk na mu ngi teud ak domam ne ko lampe bi ñu taal kuko taal mu ne ko yaay ken taalul lampe mu daldi juk taal lampe bi nek ci nek bi xol fi doon leer nek photo serigne babakar sibir radiyallahu anhu mo nek ci ron njegenaay bi di leer bi mu xeyé la ne ciocc wer sidi abubakar sibir radiyallahu anhu photom lu nek def nako dafa am sama nijaay ko xamne mom ak sama yaay ñoo bokk ben baay da masistara la mu ngi dekk point gi dafa mos di talif ci sidi ahmed tidiane di talif ba yagg mu arrêté tedd di nelaw fi mu yam ci talif ñu jël photo serigne babakar sibir taf ko ci ne ko ki da nga wara wax ci mom ndax dafa am cieur ci sidi ahmed tidiane mi ngay talif lolu sama ben nijaay ku bok ak sama yaay ben baay mo def lolu masistara ci sidi abubakar sibir radiyallahu anhu Sidi Abubakar si amon na soxna suñuy wax soxna Mariam Kunta amut ak Serigne Babakar si radiyallahu anhu dom mom nak dara ñaan yalla pour am dom ku manon alcorane la ta meuna duggu xalwa dan duggu xalwa lu bari pour ñaan yalla am dom yalla def benn bes muy ñaan Serigne Babakar si neko dana la bolé ak sa baye wax ak yow mu bolé ko ak bayam Bukunta Jassane mu tedd ba goudi bayam feñu ko mel nek ci lu demé ni avion Sidi Ahmed Tidiane ñang mo nekkon ak soxna Mariam Kunta moma netti li néna soxna Mariam moko netti ci lamiñ bayam feñu ko ba ñew ba wacc mbolo mu bari ñu ko wër mu ne ko Mariam mu ne ka mu ne ko li yeb sa njabot la waye nak njabotu al-akhirah la bo amé benn dom ci aduna bi do am ëlëk yowmal qiyamati benn dom kon nak Mariam xamal né amo domu aduna domu al-akhirah la soxna Mariam kérok la gëjë ñaan dom bi mu xëyé Serigne Babakar si nako néwon na la bolé ak sa baay lum la wax mu nako limma wax lérna nañ Sidi Abubakar si radiyallahu anhu lu nekk def nako Serigne Babakar si radiyallahu anhu pour xamal la dayom ak fi mu tollu ak liko yalla jox ndax bayam dako wegon lol Sidi Hadj Malik musta am kori ñu wax ne wër wi feñña ba ñu bari dem du julli ji Sidi Hadj Malik wax njabot gi ñuy julli am ku ñew ne ko Serigne Babakar si de neena du julli mu ne ko comme que Serigne Babakar si neena du julli yeen ñepp jappal len ndax xamna kan moy Babakar si radiyallahu anhu alaaji iliman saxo mi nga xamne moy baye alaaji ibu saxo ak tafsir saxo dafa mësa ñew fekk sidi haji malik mu tok mu ne ko sidi haji malik mu ne ko bayina la te alaaji iliman saxo wekon na sidi haji malik wek gu tolni bu du ganti waawon du dox ak dal waye day summi ay dalam di dox ak tanki neen mu ne ko lo japp iliman muniko jappuna Abubakar si muniko kon sori woma Sidi Abubakar si amna ben goor gu mak ci tariikha bi dafa dem duggi khalwa dekk bu ñu bañe garax fa la dem bañe garax fofu la suñu goor gu magga ki nga xamne mo donu Sidi Ahmed Tidiane Cheikh Oumar Fouti yu tal fa la reere bam fa nekké di duggu khalwa bëgg gisenté ak lenn ci mag dem di wirde ba Sidi Abubakar si radiyallahu anhu feñuko muneko waxuma la muy dem di wirde ba ci kanam Sidi Abubakar si feñuwat ko muneko taxawuma juk muy wirde di wirde ba yag Sidi Abubakar si feñuwat ko muneko taxawuma juk muneko may buntu magni ku bëgg dem ci magni so jaarul ci man do dem radiyallahu anhu ba mu jugge ko bañe gara ba ñew Sidi Abubakar si nuyu ko nako fo demone muneko ya gëna xam fama demone ndax fama demone feñu nga ma fa ay yoon di ma wax li ngi may wax radiyallahu anhu serigne abib si bu sidi haji malik neena serigne babakar si
moy central dynamo kumu branché wul rek do leer waw néna serigne babakar si moy saxar ku dugg ci mom day yonu say bagage radiyallahu anhu fa tabarakallah sidi abubakar si nonu la dundé ak mag ci xam xam bu sel jaamu yalla ju sel ba nak ma sha allah sidi abubakar si ami 957 nak ci la genn aduna mom sidi abubakar si radiyallahu anhu ba nga xamé ni sidi abubakar si febarna te di ci lalu febaram da fay am nit fu mi tollu fo xamné du kum neex rek nga dugg fa mu nek jurom ñaari nit ñoo amon droit di dugg ak genn di jox information ka ci ñeuk moy sidi ahmed tidiane si al maktoum ñaarel ba moy serigne mansour si borom daara ji ñettel ba moy al hadji munirou sar ñentel ba moy serigne salihou sar juromel ba moy soxna aïssatou si jurom benel ba moy alhadji abdou afif fi al ibnu jurom ñaarel ba moy soxna aïssatou kan mi nga xamne nek soxna aïssatou fala serigne babakar si radiyallahu anhu genné aduna ci neegam fala nekkon serigne babakar si radiyallahu anhu mi ngi genn aduna besu altiné ci subay altiné ci la serigne babakar si genn aduna mi ngi genn aduna ci wéru baraxlu mom serigne babakar si radiyallahu anhu ca ñaar fukelu fan ak ñett ci wéru baraxlu ci la genn aduna tombek atum junne ak ñett témèr ak juroom ñaar fuk ak juroom ben ci le serigne babakar si radiyallahu anhu genn aduna ci gadda yunus bi sallallahu alayhi wasallam tombek la 25 mars 1957 ci le serigne babakar si dem bayinu fi fa tabarakallah dundam gu sel ga dundam gu tedd ga dundam ga nga xamne lepp jaamu yalla la lepp savetas la ci ñun bi mu genné aduna xana danañu ko sang ñett nit ño sang serigne babakar si radiyallahu anhu imam musa ñang mi ngeen di deg serigne ali yu geey mi ngeen di deg nga xamne ak serigne mbake si ñi nga xamne ay muqaddam lañ won ci sidi hadji malik si ñi ño sang serigne babakar si ki nga xamne mo julle serigne babakar si moy al hadji mbake si mo julle serigne babakar si radiyallahu anhu ñi nga xamne ño gas bammelu serigne babakar si radiyallahu anhu moy alhadji ndiaga cham ak mustafa jey ak omar mbay ñet ñi ño gas bammelu serigne babakar si radiyallahu anhu ñi ko duggal ci bammel ba moy musa ñang imam musa ñang ak alhadji ousmane kan ak serigne ali yu gey ñet ñi ño duggal serigne babakar si radiyallahu anhu ci kërëm gu mujju ga bamélam beulé nga xamné képp ko xamné duggu nga ca bamél ba bo ñaané mu nangu alhadji ibrahima nias joxé na ben référence bu reuy ci sidi abubakar si radiyallahu anhu néna dafa duggu ci xablu sidi abubakar si dégg ben baat bu wax ak mom ndax nak alhadji ibrahima nias yalla mayon nak bu duggé ci xablu bu manti doon yor na kang bo xamné bu bëggé wax ak borom bammel ba wax ak mom néna bu mëna yoxos ci bir xablu sidi abubakar si dafa dégg ben baat bu wax ak mom dako yaangi dugg ci xablu ku bari xam xam yaangi dugg ci xablu ko sel yaangi dugg ci xablu ku sam ñatt yi la dégg mu laaj mom alhadji ibrahima nias sidi ahmed tidiane si al maktoum dako xalé bi nekk ci xablu sidi abubakar si di jang alquran fu ngeen ko jëlé batam bu neex bi mu suma dégg baat bu melni alhadji ibrahima nias radiyallahu anhu mu wax ko sidi ahmed tidiane si al maktoum si ahmed tidiane re rek alhadji abdou aziz fi dabah shebat alhamdi neena khabru sidi abubakar si boko suré luy tolok ñeen fuk kilomètre bo ñaané yalla nangu motax domam ju bax ja nga xamné xam xam ba sel na téréy sidi mansour si borom daara ji xol ko xol ne sawrul khalifati
والإله أعلى يهني المريد كما يرضى ويهوى نين الثيار سرين بابا كرسي رضي الله عنه ورنا ضي أب طالبه من اللي بلون قرم ولا مبقو كونك دانوك عام نينك عام من من صاره كو سيار سرين بابا كرسي فلي متد بتسليم خلب أن خلب سيال نالمونا lepp lu mebet rek dana ko am ci yalla fasal bi ñaanal ci barki serigne babakar si kulama tarau yahsha lepp lo xamne yang koy xelat wala nga diko bëgg ci barki serigne babakar si dang ko am man qasarahu qadra al bisati min samani yafus bihi manawa min saybi nohmaaw neena ku su yaara serigne babakar si comme lu nit man tok rat ab gat luy tolok 5 minutes neena da nga laq ci barki serigne babakar si ci lepp lo yene ci taw wa mek xewlu serigne babakar si fulus bihi ana lil mafasa aysu jara man laf bil awliya yasfar bi man haa neena wëru ci serigne babakar si bo wëru ci serigne babakar si da nga am lepp lo mebet ngir lan ay dara jam reyna ay dara jam magna ci bir khasida bobu ci lay waxe nan Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu moy ki nga xamne heure bu ne waxtu bu ne bo deme ci salam ba dang fa gis xeytu nit bu nek taral bilada kajo njambur bu fouta jolof salum bawal wa gabon tafali luhya la fi yama siyama ndakaru khairu quran kasaka bali wa annat li ma'na'u qad sa'amal kullu fil masari duna miran fi saka haqqan masidatun kasaka ja'u neena serigne babakar si bo deme ci salam wa kadior ñi ngay ñew wa njambur ñi ngay ñew wa foute ñi ngay ñew wa jollof ñi ngay ñew wa salum ñi ngay ñew wa bawal ñi ngay ñew wa gabon ñi ngay ñew neena ñi eppone ci ñi ñew ci serigne babakar si nak moy dakar wa dakar ñi ci eppone moy wa banlieue dakar wa piki nak wa tiaro yak wa geydja way neena ko ñewé ci sidi abubakar si neena da nga fa gis ñi nga xamne ñoy ñew ci serigne abubakar si radiyallahu anhu ki nga xamne moy rakam ju bax ja nga xamne xam xam ba reyna ta sel da bax talif na ci mom lu bare bare waye serigne abubakar si ay domam rek talifuñ ko ku deme ni cheikh anta mbake talif lona serigne musa ka ci sidi abubakar si radiyallahu anhu ci bir qasida bobu mang ci waxnan yu jaddidu dinallahi ba'da kharabihi ladal kharbi lawla al masajid ta'rib neena sidi abubakar si radiyallahu anhu mo fek dini mu rap mu jël ko besalat ko bamou bes taxuto nak sidi abubakar si jakka yi nek ci senegal neena danañu rap neena mom sidi abubakar si radiyallahu anhu ci bir qasida bobu nga xamne jurom ñetti boy la neena mu ci wax ne sidi abubakar si day tapé xolu julit ñi day boole julit ñi day diglé lu bax di téré lepp lu bon lolu cheikh anta mbake radiyallahu anhu moko wax alhaj abbas sall wax na ci sidi abubakar si neena luhyal khalifati wal awsafu safiha afha ila min dunya wa ma fiha neena dajek serigne babakar si ben waxtu mu defal la ay safara ki teranga neena mo dak am li nek ci aduna ak lu ci bir neena lutax limla wa qul li kal amradi wa ahsani kasaka bukhsi bi ismillahi nafiha huwa taqiyyu naqiyul qaybi وصلتنا فهل الفجايات والأعلاق فافيحة وصفي مجموع البحرين مرشدنا إن المهالك والأسرار كافيها الحاج أبا صالح مو داف لولو جروب نياري وي لا داف سيدي أبو بكر سي نينا لوتاخ سيدي أبو بكر سي داجيك موم نينا گن لو نيك سي ادنا لو سي بير بو داجيك سيرن بابا بكر سي بو فيبر نيكون سي ياو ديم بو داجيك سيرن بابا بكر سي بو نياكاري نيكون سي ياو ديم بو داجيك سيرن بابا بكر سي bu tiss nekkon ci yow dem neena serigne babakar si ku ragal yalla serigne babakar si ku set xol la neena mo jokk way bu mat jokk way lolu alhaji abbas sall radiyallahu anhu mo wax lolu ki nga xamne
moy rakam ju bax ja borom xam xam bu reuy ba da bax radiyallahu anhu def na ci mom ay khaside yu bari fa minal buri ihtartu ba'r al-kamil li kamali fi maqin sheikh kamil bobu ñu ko def ci sidi abubakar si ñaar fi ki weyl ak ñet ci bir khaside bobu ci lay wax nan sidi abubakar si ba'ru sariati wal haqiqati ful quha malaa'uha fi qahri bahri al-a'ili عين الطريقة كان سعى ممله من عثار أحمد النهمة من كافلي من يستمد معارفا منصوبة للأق بعد وثائت وواثل سر القلافة سيقنا وإمامنا كهف العثيرة والأمام الواثل من قوة للمقتدي بل تحفة فلنهمة هو من تحفة للسائل كبير قصيد بابو كلاي وخي سيدي أبو بكر سنان ارفع يديك إلى الأولى يا من حوى من ربه ما شاء دون تكاسله نين سيدي أبو بكر سي ارفع يديك يكتل سنياري لخو إلى الهلا تكاو يكتل سنياري لخو سكاو يا من حوى يومي لق من ربه كبرم ما شاء لك نيخ دون تكاسله تبانكوي لق سغنو بانكوي لق نين يافوسو لولو سيدي عبد العزيز الدباخ موكو واخ دفنكو أي خسيد يبري بري وهي أمنا خسيد بو خمني bu siwa siw la bo xamne ming ko def ci olof nga xamne ming ko ubbe amdan li rabbin karimin qassana ci lubir ci ay ngeneelam ki tax may juk di fente fiar ak du julli ala khairil bariyati man mawla'u khayruhu fakhtara nek di la wa aliyul qurri usdidini khatibatan sawi tuqa wa naqa wal faqri ali badar ngir taggo ko xamne ay xarba xam li ci mom min al fada'il kon ngeen moy ci mom bu deugar ne len xaram tane mi yeen ñepp degluma tut bihi uhallimukum ma huwa ahsanu du ci khaside bobu ci lay waxe sidi abubakar si nan ko khalifatu shaykh wal mukhtar ya fi dimbar ya fi fajal dinam ay danam te ñepp la wa si ub nga lambu ji asal asli ken du ko min ku nek sempi na sampam delu gorni ke xar qul ma tashau bimal wahhab mo lako may min fadlihi te lepp lo wax lola am nga ca ngor la kharwa an yarisal mawla du waliduhu qawlun qadimun lakum wal qawl fi kasahar wa ma huna sayyidi shaykhun yusarikukum bima bihi rabbuna ahtaku wajluwal ya yanu yanba te wonko sakko kula aw te jamboto nakhne mik wallahi ya bayngo tous len te bakko ko bil amdahi moko yayo dan sa jigangi te yit modi mbeur mi ko jar minal basiti madidin kamilin ramalin wawafirin rajasin bagn di tama ka sabar lolou sidi abdou hafif dabakh moko def ci sidi abubakar si khana firom fukki weyla ak ñet te lolou xam nga hajul ci fa tabarakallah ab kasset sidi abubakar si radiyallahu anhu si amat tidiane si al maktoum def na ci mom khasida bo xamne fukki bayit la ak jurom bi bayam gene aduna ci la wax ne abuna abubakrin wa in kana fil qabr radina bi shaykhan ila aqil dahr liman antami in lam yakun li janabihi biman ahtadi in lam yakun bi abubakrin neena sunu bay moy abubakar si donte dañ ko jël dugul ko ci bir bammel neena japp nañ ne mom rek moy serigne te mom lañ japp ne moy sunu serigne xana jamono bu mu jek jamono bañuy jël ñun sidi ahmed tidiane diñu yobbu diñu dugul ci bir bammel neenañu neena ken rek la japp ne moy serigne babakar si radiyallahu anhu liman antami wa ci man kan lañ ma wara askanale bu nekul ci walu serigne babakar si wa man sidi ahmed tidiane si al maktoum ci kan la wara roy ci ko dud sidi abubakar si radiyallahu anhu ci khaside bobu wax na ci lu beuri ci serigne babakar si waye fa tabarakallah ñaari kasset yi ni dañ ko don def ngir baxé ko senegal ndax ñi ko soxla beuri na ñi koy lacc beuri na waye sidi abubakar si di def talif ci mom beuri na de ko demé ni serigne hadi kure def ci mom amna khaside bo xamni al hadj mansour mo ko def ci mom ñam ci way la ak biro xam nga ni lolu
waxumako jégeewumako Harouna Rachid def na ci Serigne Babacar ci juroom ci way ak juroom xam nga tudumako ci biir kasse bi ki nga xam ne mooy borom xam-xam bu rëy ba te yaatu lool Serigne Aliou Guèye def na ci moom ñaar fukki way loolu xam nga tudumako ñi nga xam ne ay naaru gànnaar lañ nga xam ne borom yi xam-xam lañ yoo xam ne ci tariixa Sidi Ahmad Tidiane ku demee ni Tidiane Ibnu Baba Al Alawi def na ci Sidi Abou Bakar si ay way yoo xam ne yéeme na kenn mënu la ko limal ki nga xam ne mooy sunu góor gu baax ga di Serigne Mukhtar Adaymani def na ci moom xasida boo xam ne xasida bu yaatoo yaatu la te rëy te lam ca wax ci Sidi Abou Bakar si radiallahu an kenn xamul num toll ki nga xam ne mooy Ahmad Taban Al Alawi ki nga xam ne mooy Sidi Abou Bakar si radiallahu anu xasida yu bëree bëri te tamit yo yaatu lool loolu xam nga ne xajul si fa tabarakallahu ñaari kaset kon kaset yi dañu ko doon baaxee Sénégal ak jël ab compu ci dundu Serigne Babacar si ndax Serigne Babacar si radiallahu anhu dundam ak lim taalif sax benn taalifam presque déggoo ko ci biir kaset bi ndax li mu taalif xajul ci ay kaset xam naa ñu ngi leen di dégg yeneen kaset insha allahu ci dundu Serigne Babacar si ak ay taalifam ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmmu di ñaanal ñëpp wér di ñaanal ñëpp sutura assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Abubakar bakarek daraman ya nu doy do sen morom baya nu doy e way baya nu doy sidi abou aram lo kum bacham bakarek daraman ya nu doy do sen morom